Bassirou Diomaye Faye man xaw ma ko woon sax parce que man musuma ko gis dama doon dégg ñu naan Bassirou Diomaye biñ nee nangu nañ parrainage am laa xëy parce que nag man dama nekk ni ki nga xam ni bugguma seetaan actualité bugguma seetaan commentaire ndax yaa ngi dégg man sama doom yi rek ñoo may wax parce que man nee naa leen yàlla dafa def ni la may dàqi kéwél mu jëm àll ba dama ko indi sama biir kër bu ko defee bu ma waxee ma ne ko ah bon démb laa gis Bassirou Diomaye Faye de démb laa ràññee koy Bassirou Diomaye Faye barke Cheikh Mohamed Vadel dafa ñëw woon ma ni ma yaay xoolal kii mooy Bassirou Diomaye Faye man ko kii mooy Bassirou Diomaye Faye mu ne maa ma ne ah waaye yàlla na ko yàlla may dara mais daal de toute façon daal man bëgg naa doomu aadama sooy def dara danga ciy sóor sa ginnaaw parce que njiitum réew du caaxaan ndax yaa ngi may dégg njiitum réew du caaxaan sooy def ni danga booy jug nga ni danga bëgg a jël réew mi daf lay fekk nga pare tous les côtés yaa ngi dégg njiitum réew moom ak maire bëgg a nekk maire yi ba ci chef de quartier ci sa gox du caaxaan waaw njiit dañ koy xool njiit dañ koy tànn njiit aussi dafay préparer njiit day pare ah li ma bëgg a wax foofu mooy Bassirou Diomaye Faye yàlla moo xam kuy jël réew mi waaye tey moom bu jëloon réew mi pare wut déedéet mystiquement tous les côtés moom mi ñu jox parrainage ba tax mu posé candidat sax daf ko bett moom ndax yaa ngi may dégg moom mi nga xam ne dañ ko jox parrainage bi tabb ko mu nekk njiit war a dem élection sax moom daf ko bett parce que talul boppam mi ngi ci prison bi c'est vrai ou faux paruma fenn nag talul boppam mi ngi ci prison bi te njiit dafa laaj nga tal sa bopp tey jii bu ko yàlla defoon mu jël réew mi ku nar a sonn lay doon Ousmane Sonko su ko yàlla mayee dund ak wér na xaar 2029 waaw 2029 bu ko fi yàlla bàyyee bu tabbee maa ngi wax de incha allahu rek bu ko fi yàlla bàyyee 2029 mu tabbu élection présidentielle day am dara taalibi Cheikh na moo wax li xam nga nag man dama baaxoowul di wax ci yu mel noonu mais yow dama la mënul bañal lu bari tey soo demee sax dinañ dal sama kaw ni ma yaa waroo woon a wax ci lii waroo woon a wax ci lii mais quand même il faut ma wax parce que situation oblige Ousmane Sonko bu ko yàlla may dundee wér na xaar 2029 dina am dara incha allah biddiw bi day leer nañ féete ci kaw duma toog ba ngeen dëpp ma caméra yi may làmb-làmbal ak dënnu damay wax ci kàttanu yàlla buñ fi yàlla bàyyi incha allah rabbi damay wax ëllëgu Sénégal waaye yow dara di Sénégal dina neexi mais 2024 bi day metti waaw dégg dina bëri dëkk bi dina tàng léppay metti organisation kese nag la laaj waaw aussi tamit ñu wut ay ñaan kilifa diine yi bu ñu nelaw nañu ñaan nañu génne sarax yi suñu réew mi dal Rose intellectuel nga jàng nga en dehors de baatin recherche bi ñu li nekk suñu réew mii ban réew lay nekk te du yëngu suñu waxee set seede yàlla nag bi ca biti la ko meemee barke Cheikh Mohamed Vadel certes ay sangu yu baax tëdd nañ ci suñu réew mi certes baatu laa ilaha illallah bi mi ngi jut waxtu wu ne waaye àdduna day toll fi nga xamante ni dalay leer ni lii la yàlla nañu yàlla musal aar ñu sàmm ñu waaye daal lu waay mën ci wattu na nga wattu même yéen journalistes yi di dem ci terrain bi di jël ay cas na ngeen jël ay protection ngeen def bàyyi seen bopp xel di moytu bu baax waaw li ma leen di dénk mooy nañu def ay sarax rek waxoon naa ko benn jour ma ni Macky Sall mooy père de nation mooy suñu papa moo fi samp BRT bi moo fi samp TER bi pourquoi pas mënul génne sacrifice bi gis nga tey jii kuñ ci ni woon saraxeel benn ginaar même soo ko amul danga laaj sëriñ ba ni ko sarax bi moom kañ la war a yam pour nga lijjanti ko kon nañ leen saraxe si ñum réew am jàmm nañ leen génne sarax yi bu kenn xeeb dara sarax la nañ leen saraxe tey ñaan jàmm kenn ku ci nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa njaboot waaw appel bu nar a neex bu nar a bëri kilaama xam nga Seydina Isa ndeysaan sama waaja
xam nga man dama bëgg Cambérène man Cambérène dëkk naa fa 31 ans Cambérène ba muy dëkk Cambérène boobu soo taxawee armeeru Cambérène yi fii cité Aline Sow nekk tey da nga koy séen mu doon ay bulu golf tubaab bi di jóge fu ne di fa golf si Aline Sow sama kanam lañ ko tracé cité douane sama kanam cité gendarmerie sama kanam lépp sama kanam lañ ko tracé ma nekk fa macha allah tabarakallah am na dëkkandoo yu baax gis nga est-ce que xam nga Cambérène dafa nekk réew mi nga dëkk bi nga xamante ni ñu bëri xamuñu Cambérène la Seydina Limaamu ni woon Seydina Issa Lam ni woon képp ku dëkk ci sama dëkk bi man sama jëm bopp maa lay wattul sama bopp moo nekk Cambérène est-ce que xam nga Cambérène fa laa njëkk a téye million Cambérène fa laa njëkk a téye million sama lépp nag fa laa ko defee doon fa jeeg bu ndaw rafet lool waaw ute naag léegi ma doon fa it nii ma doon nii te bañal luñ ma ko ndaxte nag ku sa tay neex nga toog wax ca kaw dangaa rafetaloon sa démb man ba tey jii man jeeg yabul tëj góor yabul tëj jigéen du yàpp barke Seydina Mohamed ñoom ñëpp ma jox cër li ma fa tuddee nag lépp luñ fa def Cambérène mën na la ko tuddee seen calebasse si jigéen ñi man taalibe Cheikh na lañ ko tuddee am na usine céréale bu nekk cité Nations Unies man lañ ko tuddee yaa ngi dégg am na association man lañ ko tuddee kon xam nga Cambérène xam naa Cambérène chaque appel damay dem appel yi fa laa dëkkoon bërki démb laa fa jógee ci taatu armée laa gaare sama oto ñu daw ñëw wër ma kon appel bi nag ren dafa nekk appel bu nar a yéeme ay kiraama yu bëri dina ci feeñ incha allahu rabbi ñaan yi dana nangu kul waaye mën pour ñaan ko fa incha allahu rabbi te ñu bàyyi ba jour appel bi ñuy buuxante dem di ñaane buñ ne suba la appel bi minuit jàpp 1h ay waaye dem leen jàkkaarloog Seydina Issa góor gi ci taar bi ngeen ñaan ko seeni soxla incha allahu rabbi lu ngeen fa ñaan dafay nangu yàlla nañ ko dugg ci bisimilah rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilah rabbil alamin képp ku soxla ñaan wala seet wala faj boo jëlee numéro yi ci banderole bi boo ma woowee boo ma jotul di nga jot sama njaboot dinañ ma la paas ba beneen yoon ci beneen numéro alhamdulilah rabbil alamin www.buzz-tv.sn pour toute l'actualité, sport, showbiz, politique, www.buzz-tv.sn. Suivez-nous pour avoir toutes les informations en temps réel.